ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. ginnaaw visite d'état ba nga doon amal fii ci République populaire de Chine boo doon def bilan tey lan nga ci gën a jàpp. waaw bu ñu doon amal tey benn bilan dañuy jàpp ne que tukki bi ñu tukki ñëw Chine am nañ ci lu kawe suñu njort ndax gannaaw bi ñu toogee bokk waxtaan ak autorités chinoises yi notamment président Xi Jinping ak yeneen kilifa yi dëkk gi nekk président assemblée populaire nationale bu Chine ay chef d'entreprise gis nañu ne que li ci mën a génne mooy luy gën a ñongal suñu digganteeg Chine te am nañ ay accords yu bari yoo xamante ne signé nañu ko yu laalee ci wàllu mbay mi ci wàllu industrie ci wàllu numérique ci wàllu ndox ci wàllu énergie ak lépp lu laale ci koom-koom gu laal ci géej gi accords yooyu nag ku ne xam na ne njëriñ rek la mën a jural ay dëkk yu mel ne suñu dëkk jëlee nañ fa tamit xéewal goo xam ne président Xi Jinping moo ñu ko xéewale ndax jox na Sénégal lu mat 27 milliards yoo xam ne amul lenn loo xamante ne dañ ko ciy fay te loolu day wane na rek ne suñu diggante ak Chine gën naa ratax li ci tegu tamit mooy bi ñu ñëwee ba def yenn visite yi dem seeti port Qingdao nga xamante ne daanaka lépp dañ ko automatiser ba pare di ci produire courant ci anam yoo xamante ne dañ koy rafetlu ci wàllu climat dem seeta yeneen entreprise gis nañu ne que Chine def na avancé yu am solo yoo xamante ne Sénégal mën na ci jëlee lu bari tamit doxalee noonu ndax lu andi koom-koom gu bari la ci biir Chine. FOCAC di forum bi jëmmal jëflante diggante Afrique ak Chine suñu réew Sénégal ak Afrique mën ci am itam ay opportunité yu bari ci wàllu perspective di ëllëgu coopération bile yan jéego nga ciy xaarandi. FOCAC nag lu weesu Sénégal sax Afrique ci boppam la amal njëriñ lu bari ci li koy suqal fu mu toll nii président Xi Jinping annoncé na ne am na 50 milliards yoo xamante ne jagleel na ko la Afrique pour lépp loo xamante ne dafa laal ay projet de développement kon ni may gisee FOCAC ci Sénégal ak Afrique ak Chine ay njëriñ yu bari la ci wàllu mbay mi ñu ngi fàttaliku ne lépp loo xamante ne dafay suuxat mbay mi di ko gën a moderniser Chine lancé na ci benn initiative muy opportunité yu bari yoo xamante ne nag économie yu mel ni suñu bos nga xamante ne objectif souveraineté alimentaire ak sécurité alimentaire lu ñu amee la mën nañ ko ci jële ci jëflanteeg Chine ci jéego yu mu jot a def ci mbay yeneen initiative tamit am na ndax initiative bi nga xamante ne président Xi Jinping lancé woon na ko te mu tudd la ceinture et la route am na lu bari loo xamante ne jural na ko dëkku Afrique yi ak Sénégal muy ay projet wu tali ak ay autoroute ak ay port yoo xamante ne ci biir Afrique ak Sénégal Chine jot na ko fi def ba laale na tamit ci wàllu industrie yoo xamante ne comme mu nekk industrie manufacturière wala ci wàllu wér-gu-yaram wala ci wàllu énergie renouvelable ay projet yu bari yoo xamante ne dëkku Afrique yu mel ni Sénégal soppe na seen xar kanam Chine def na ko fi kon forum bi ci jamono joo xamante ne Afrique ngir lancé zone de libre échange continentale maanaam lépp luy suuxat koom-koom ak jëflante ci diggante réew Afrique yi FOCAC opportunité bu mag la mën a doon ci luy tax ZLECAf gaaw a am essor buñ ci yaakaar. Excellence ci li nga xam ne mooy multilatéralisme Chine da cee am approche boppam loolu tey ban gis-gis nga ci mën a am. Chine nag dafa am loo xamante ne daf koy doxale te mu nekk loo xamante ne réew Afrique yi ci loolu la ñuy xaar ñeneen ñëpp ñu ñuy jëflante ci bitim réew mooy li ñuy woowee multilatéralisme bañ a boddi kenn dem ci jëflante joo xamante tamit dañuy respecté wante nawla wante ba pare ku ci ne gis boppam ci jëflante jooju que mu nekk Chine wala mu nekk yenn dëkk yi nga xamante ne Chine ngi jëflante ak ñoom ci Afrique gis nañu ne tamit ànd nañ ci yéwén
ndax initiative yi nga xamante ne président Xi annoncé na ko muy initiative pour le développement mondial di initiative pour sécurité mondiale ak initiative pour civilisation mondiale yooyu yëpp dafa dox méngoog li nga xamante ne partenariat boobu la Afrique nekk di wër tey li ma gis nag moo gën maa neex ci initiative yooyu yëpp mooy développement bi nga xamante ne dañ ko mettre ci kanam ak sécurité ak fexe ba àdduna nu muy doxee ñu bañ a bàyyi kenn ci gannaaw sóoraale xalaatu ku ne bañ a xool ñi ndóol ak ñi am te loolu mooy li nga xamante ne ñu ñoo ko bokk war a ko waxtaane te Afrique war ci am baatam ndax ñun fu mu toll nii ci Afrique lu ñuy gën di laaj ci scène internationale bi mooy li ñu doon doxale ñu soppi ko te gën ñu mayante cër tamit respecté li nga xamante ne mooy suñuy culture ak suñu autonomie ak suñu spécificité. Chine nag wone na ne que gouvernance mondiale nu mu doon doxee mënatul doxee noonu te nekk na koo xamante ne bokk na ci ñi am baat ci conseil de sécurité ONU par exemple, mais mu ngi ne ñu mel ne Afrique ci li ñu yor ci population mondiale dañu leen war a bàyyee xel ba pare déglu leen ñu am ay siège ci instance internationale yoo xam ne dañuy waxtaane lépp luy doxal àdduna. Donc côté boobu def nañ ci ay jéego yu bari te Chine tamit am na ci taxawaay goo xamante ne taxawaay gu ñu rafetlu la ñun réew Afrique yi. ñu ngi lay jaajëfal bu baax monsieur le président. maa ngi leen di jaajëfal bu baax yéen tamit.